waxtan bay saway wi neexna mama tar gor jigen be karim khurum kharaj gor jigen mama tar gay gor jigen be karim khurum kharaj jabaru gay ne assan bay lol la bëgg nga wayal mako xadilo sama rak ji nga way xalé bu baax bu am mana bima fekkon gambi mu jox ma dollar yi jigeenu policeman ak bi ci gen couturier bu mag bi ak aline sar ak cheikhouna cissé et wol may da sosé way wi lañuy depp mama tar gay lobby gor jigen be wa jamra khurum kharek jabaru gay ne ya ñëk musoru ci sénégal té nga né gor nga